yeete leen waaju baax la mu woote jar na bàyyi xel ci ndogu li yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote jar na bàyyi xel ci ndogu li waaju baax dina neex ay rey kese dina neex ay ndogu kese dina neex ay xaakataay dina neex ay ndogu kese dina neex ana borom bi la aka taxe seetaan nga télé déedéet déglu nga rajo déedéet kooru waaju baax bi jar na seetaan waaye naa is xëy góole xew lu xew Mbaye Ndiaye sa xarit waaju baax waaw ñaareel la ba mu takkoon ta nga ñaari waaw bu mu ko dog na sëy ba tas na bettu ma ah nuy di fen rek waaw fen ba takkum aaw loolu doyut nga fen ba takkum ñaareel dir bee kalaati sëy ba tas Anta Ndiaye moom ba mu ko yëgee falaat daanu moom daal di daanu xëm ñu jagat yóbbu hôpital ñu daa ëmboon ëmb ba tuur na ba doom ja dellu xaaral day em si li la liggéey li bettu ma de sa waay man la woo di ma wax naan mën naa ko ñaanaleeg yooyu waaye nam ko doon doxalee laa xam ne ni kii ay luubal la ci dañ ne jubul dara lu baax nar nasu koon jubul ci laa xool yëf yaag nam ko doxalee laa ne kii lëfan ci li muy def am na lu ci ne am na lu salaamaaleykum waaleykum salaam Ndiaye. sama jabar ça nice. yéen a ngi si jàmm. ça va. alhamdulilah alhamdulilah may na waaw laa fere am na may na laa fere sa bañ a am waaw dama baax waaw waaw waa Ndiaye. yaa ngi toog. maa ngi toog xoolal nag tey wax amul dama lay jël rek ñu dem ndogu ji. ah waaw baax na nag Ndiaye. ay baax na baax kii la de te kaa jóg ñu dem. baax na. jóge ñu dem. sama jabar Ndiaye moytu laa fere bi ñaa nga fere saalama de déet Ndiaye xam naa la moytu ma faa amee rek kii billahi mën na faa dem wax fa luñ ko wax loolu waaye loo ma waxal rek xamal ne mën naa la xal laa mu di lekk morom mi te ñorul dangaa ma wax kooru waaju baax bi jar na seetaan yeewu leen yeete leen waaju baax la mu woote jar na bàyyi xel ci ndogu li waroon naa fi fekk na Kumba moo Anta Ndiaye. moo Anta lii xeeñ moom lu mu doon yow daal Ndiaye bul yàkkamti xoolal surprise laa lay defal. bu ko waxee de jum naa ko yow rek borom bi la aka taxe seetaan nga télé déedéet déglu nga rajo déedéet kooru waaju baax bi jar na seetaan Anta ay Ndiaye toogal maa ngi fii toog tubaarkàlla yow nee naa la doo togg xar yi di lëmbal doo togg bëy yi di lëmbal yow loo togg mu neex salaamaaleykum. maaleykum salaam kooku. Ndiaye maa ngi ci waañ bi. moom kay xam naa ne doo aaye xar yi di lëmbal doo aaye bëy yi di lëmbal waaye yow Ndiaye xanaa gisoo sa gan bi. moom sama jabar nga invité tey moom allo Mbaye Dieye. Fay Biram Penda Waagaan. naka waa sañ-sañ. ana Youssou mi ngi fi ragal koor rek. Ndeysaan. Bercy 2023. Da ngeen cee soxla ay star ñu mën a taasu. waaw. benn nit ngeen soxla. waaw baax na man yor naa fi kenn sax. yor naa fi kenn ko am talent sax. waaw yor naa fi waaju am talent. bul ëppal. bul teel bu dee sa wërsëg di nga ci jot. dégg nga waaw dégg nga waaye yéen kase bi ñaata ngeen di fay Bercy bi 1,500,000. Mbaye Dieye yokk ko loolu tuuti na loolu waaj da koy xeeb de. 500,000 rek doy na nii ko 500 arrangé na ma man bëgg naa garaawul waaw dina ko arrangé. waaw baax na maa ngi koy tegtal sa kër. test voix. waaw ba tey waaw baax na waaw. testel sa voix mu xool. Torodo. concert la concert. concert romb ta sambax gin te cag kin te cag seng
kay ma ko suusal 5-5 kay ma ko suusal la daaw rëy sa maam mbay jéey baytal ma jigéen buur la daaw rëy sa maam ëppal enregistrement la mbay mi ngi noonu de ah baat bi baax na waaw maa ngi koy tegteel kër ga léegi nii baax na mi ngi ñëw léegi jàppal leen ko rek alhamdulilah waaw jërëjëf Njaay foogoon naa dinaa dund ba dee du ma la tudd waaye sa wërsëg mënu koo xañ fàttal yooyu Bercy nga war a dem ànd ak Mbaye Dieye fay super étoile 1,500,000 lañ la fay ko topp ku ma sekk rek ay xew 2,500 ki 3,500 ñu lay exploité rek yow sa image dina latte ci dëkk naka jekk ma xam ne sa xoroo boo ñëwee ba Liberté 6 ah ci rond-point Liberté 6 bi waaw boo ko wëree foo ne kër Mbaye Dieye fay ñu ne la kër gaa ngi nii ah boo demee mu signé la sa contrat nga signé nga jël la ngay jël soxla ma ci dërëm bu ma jox benn pourcentage waa ji baax yaa baax man naka jekk ma xam ne bonoo topp Kumba Sekk li ma Kumba Sekk doon wax ci yow rek naan ma lii laa waaye xam nga ne bonoo yaa baax ci man de ba yaa am jom tur wi na borom moo topp Kumba rek mu may raconté ay malentendu ci yow di ma raconté yoo xam ne dara du ci dëgg man nit rek laa xamoon naa ne bonoo yow koy yàlla defal jàmm rond-point Liberté 6 rek léegi nag am nga mayonnaise daa fay. waaw waaw ku ma bu ndaw jox ma ñaar yëpp. bu mag dégg bu ndaw waaw. jël dàgg sa njaboot ba dem te ñëw doxal ndànk waaw ku ne ci bunt bi. mana balaay kulli ajjee ko man waaju baax bi jar na seetaan. yow waay samba xanaa kontaan nga ci ba dëggal ma si ginnaaw. jëlati nga ndam li jéeg ji doo seen morom maa la wax loolu jaax li. waa nijaay. waaw ana Ndiaye Maysa. Njaay Maysa man men Njaay Maysa Mbaye Dieye fayee ko woo ci contrat 1,500,000 mu ne wërëñ dem 1,500,000. Njaay bi muy dem da doon raam mu ne wërëñ war na la nee na bu ko anta yëg moom ba muy dem tàggoowul di. da doon yor de 1,500,000 Njaay mosu ko laal muy dem da doon raam anta xaar ma may nes yow li ngay def pour lan la sëtti bu buré bi nga mën a ko ay tuur famille defal defal leen. ñu nag làbbi baadoo la ñoo ko teg mayonnaise bu bari bii yëpp ngay tibb dafa jarul seen xaalis bu jarul seen xaalis du ngeen ko yàq. Maïcha pourtant mayonnaise bi sama yaay moo ko jënd de. bon. ay waay defet ñu ne Ndiouma noo sant mu ne wele. bi day waroon ngeen koo gedd de lekkal yoruma lu ma la jox de boo fi geddee tamit doo lekk de du ma la ko wax toogal ma ne la xaar léegi mu pare. su ma yorut lu ma lekk. man naan xorom te mu ñu mar. mawu maw Sénégal jàkkee ne la fay taxaw noddu. yàlla gémmiñ gum xadd na ci sànni dara. gémmiñ gii nag vermicelle la ci def bu yóbbu nga yéetu te yaru ginaar maa ko lekk bu da doon dinaa. waay Samba. sa ndey tukkee ci ndab doo ko sax xool. yéen xanaa Éthiopie ngeen jóge ca Biafra ba. oh xiif ngeen de. xeeb ko du jëli loxo. papa yow mën a bàyyi ginaar yi ngay jëlam yow lu tax nga yeb ginaar ginaar de sa morom sama tante moo ni ñaata di riir nii ah papa papa moom ko amul dara amuma dara tey ma ko may ma nekk ma def ko soxna yow kii xam na boppam. yow xamoo sa saay su doros de. sa mbaxane mii du roog monument de l'indépendance ba ne Colobane du ma sa morom boo bëggee morom danga koy dem wuti. yow nag Ibou dajal nga nag yow ku la fekk nga naa maman Aïssa mi ngay jëlanteel loolu dama gaañoo ma ko gën a. ma ne kon doo gaañu. moyo ku mbay bañ sa mbay rasu. lu may doyee kii. Aïssa da ko faalewul Aïssa ay Bamba Dieng lay waxal ay Edouard Mendy ñoom Gomis papa kii dama ko bëgg a may sens mu ne ah kon amul sens dama ko doon arrangé rek ma ne. yow mii yaa ñàkk sens. ne xaj bu jubum tabaski gumba. loolu sama loolu ma lay doyee. léegi bi tëj na bàyyi xel ci ndogu